bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa radiyallahu an cheikh Tijaani wa man bihi taallaqa min qaasin wa min daani wa an abil xasan sharifi Sakho Ali xalifati cheikh fi sirrin wa i'laan. ñu ngi fas yéene tàbbi ak yéen mbokk yu teddi ci suñu fukkeelu darsu ak ñaar ci taaliq bi ñuy jéem ci jawaahirul maani wa buluugul amaani fi faydi sayyidi abil abbaas tijaani, téere bu màgg boobu te tedd Seydi Harazim di ñu ci xamal en résumé voyage yu Cheikh Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu diggante bi mu jógee Ayn Madi fekk mu ngi am ñaar fukki at ak benn di atum junne ak téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn gannaaw gàddaayu yonantu sallallahu alayhi wa sallam dugg biir Faas ak wàlli Faas biir Maghrib ak wàlli Maghrib biir Jazaïr ak duggam Tilimsaan ci atum junne ak téeméer ak juróom ñetti fukk ak benn fekk Cheikh Tijaani radiyallahu anhu mi ngi am fanweeri at ak benn nekk fa di jàngale ak jublu ci boromam ci xeetu jaamu yàlla ci tërbiya ba ni muy jógee Tilimsaan war a laxas jëm Makka ak yam fay dajeel ci karamaat ak ñam fay dajeel ci ñooñ yàlla. dana jóge Tilimsaan atum junne ak téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom benn gannaaw gàddaayu yonantu alayhi salaatu wassalaam fekk boobu Cheikh Sidi Ahmed Tijaani dana am fanweeri at ak juróom benn. yi mu ñuy tënkal ci wàllu seyroom ak wàllu ñoñ yàlla ñi mu dajee ak ñamu jàpp ca ñooña dana ko tinki ci faslu bii di ñëw insha allahu tabaraka wa taala. ñu ngi taxawoon ci fi muy waxee ni dugg na Tilimsaan atum junne ak téeméer ak juróom ñetti fukk ak benn. ne fan jamaa mu dajee doguta dajee ala allahi ci yàlla fi xaalihi ci mbiram wa jadda mu farlu fi sayrihi ci doxam wa tarxaalihi ak laxasam wa salaba lahu l iraada mu rekki namm-nammam yépp jox yàlla wa alqaa ilayhi qiyaada mu jël buumuk womatom sànni yàlla yàlla téye ko di ko womat fu yàlla bëgg fa la jëm. wa maxa fi muraadihi muraadahu wa maxa mu far fi muraadihi ci namm yàlla muraadahu namm ak boppam lim nammoon yépp mu far ko ngir li yàlla namm
fa lazima laj-a wal ukuufa bi baabihi fa lazima mu taqwa laj-a wéedu wal ukuufa ak sax bi baabihi ci buntab yàlla bi wa jamaa fihi mu dajale fa kulla bugyatihi wa jamaa fihi mu dajale ci yàlla kulla bugyatihi wa maraamihi sàkkuteefam yépp wa aqbala mu jublu ala zikri ci tudd yàlla wa amalil fikri ak jëfi xalaat yàlla wa awa ila alxalawaati mu tapp jëm ci ay xalwa wal ibaadati ak jaamu yàlla wal qurubaati falaaxat alayhi mabaadiul fatxi wa bawaariquhu falaaxat fenk alayhi ci moom mabaadiul fatxi feeñu waay njëlbeeni fatxu ubbeeku wa bawaariquhu ak ay mellaxem wa waxarat feeñ ali ci moom xawaariqul aadaati way xotti ji aada fi mabaadihi humma lam yasal topp dañut nag loolu ci njëlbeenam la humma lam yasal topp dañut xaaluhu mbiram yaqwaa di dëgër wa yazdaadu di yokk xataa xaraja ba mu génn an kulli maluufin wa muctaad ci lépp luñ miin ak luñ aadaw wa mustaxsanin ak lu ñuy rafetlu te bakkana koy rafetlu mbaa aada wa muraadin ak lu jaam di namm xanaa lu yàlla namm rekk la jublu walam tabqa desatut lahu ñeel ko shahwatun bànneex tashgaluhu boobu dana ko soxlal anil muraadi wallis kim namm ki yàlla wastawxasha mu daal di wéet minal xalqi ci mbindeef yi istawxa maanaam nit bu amee waxsha bi mooy doomu aadama bu nekk ci biiri njaay àll du fa yëg boppam waaye njaay àll bu ne ci biir nit ñi du wéttaliko Cheikh Tidiane wéttalikoom dëñ na minal xalqi ci mbindeef yi dootul wéttaliko kenn ci mbindeef yi yàlla rekk koy wéttali wanqataa mu dagg anhum walis leen lil maliki lxaqi jëm ci buur bay dëgg tabaraka wa taala wa tawajjaha mu jëblu tilqaahu ci wàllam wa nabada mu sànni siwaa ludut yàlla ak kudut yàlla waraahu ca gannaawam falam yazal dañut moom Cheikh Tidiane yartaqi di yéeg bi himmatihi ci himmaam ju kawe ja wa mawlaahu te booba yàlla boromam yajdibuhu ma ngi koy ñoddi li xadaratihi ci xadaraam bu sell ba wa yaxifuhu mu ngi koy peege bi inaayatihi ci inaayaam ja wa fadlihi ak ngënalam la wa karamatihi ak teraangam ja ilaa an balaxa jëm ba mu jot moom Cheikh Tidiane almaratiba martaba ya alaaliyata yey way kawe wal maqaamaati ak maqaama ya assaamiyata yey way kawe wa wasala mu jot almunyata mébét ma wal mushtaha ak luñ foytu la mébét ma ak luñ foytu la jot na ko mooy lan jot na ca boromam xam na boromam yegg na ca boromam wa anna ila rabbika xamal na nag jëm na ci sa borom almuntaha dayo ba buñ ne diwa dem dayo dafay fekk mu xam boromam yegg ci boromam xam ko ndax yàllaay dayo ba subhanahu wa taala fii nag mi ngi fiy junji bu Cheikh Tidiane radiallahu anhu demee ba yegg fa mu bëggoon a yegg ba romb ko sax sama borom jagleel ko loo xam ne mosu ko jagleel ak waliyu ci xeet wi gannaaw yonantoog saxaabaam yi Cheikh Tidiane radiallahu anhu dana wax ci benn waxam ne dufi'tu min alxadarati alilahiyati dufatan waxidatan fa saara awwali axiri wa axiri awwali wa kulli juz'i wa juz'i kulli nee na jëñeef na ma tukkee ci xadara yàlla ba jëñ goo xam ne
tax na sama njëlbeen mujj di sama mujj di sama njëlbeen, sama lépp di sama xaaj di sama lépp. nee na fa surtout ma mujj ana man huwa di moom wa huwa moom ana di man. waaye min xaysu huwa nag ca huwaam ga nag, waaye man nekkuma ba laa min xaysu ana mënta nekk ci sama côté, ci côté am lay nekkee di moom yàlla. yow yaay jeex ci moom ca la fa saara fa sirtu ana huwa wa huwa ana di nekkee. fa xina idin mu ne jamono jooju law suiltu suñ ma laajoon an alfi masalatin ci junney masala, maanaam millions yi masala, waaye ëpp na ko, bari ga la bëgg a wax rek moo tax mu ne junne buñ ma ko laajoon la ajabtu anha ma tontu ca bi jawaabin waxidin, danaa tontu masala ya ci benn tontu. ba surtout mu ne ci laa mujjee na kal misbax, mel ni lamp. xam nga jaam bi ci sayroom jëm ci yàlla tabaraka wa taala dafay jaar ci maqaamaatu diin yi nga xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudd na leen ci xadisu jibril. ñetti maqaama yi nga xam ne ñoom la tudd muy lislaam, muy liimaan, muy lixsaan. yooyu nag boo demee ca téere bu màgg ba miizaabu rahma fi tarbiyati bi tariqati tijaniya bu Seydi Ubayda Shinqiti tudd na leen ni nga xamee ne téere tariqa bi yu bëri am na luñ ca wax. Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ci Jawaahiru Rasaa'il lii Seydi Ubayda tudd te mbëmbëstal ko ci maqaamaatu diini yi nga xam ne xadis bi tudd na ko, te Sidi Harazim di ko junji ne ci la Cheikh Tidiane jaar ba yegg ca njubbaxten nga. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu taqala ne détaillé na foofu. man sax jël naa détaillé wéy ko ngir ndongo daara yu mel ni ñun mën koo mokkal wala mokkal gi yombu leen. ya saaili wa ya murida alwasli an almaratibi li hada al asli fa fi xadithi ruuxi ma yashfi alalil ani bihi jibril ذا الأمر الجليل فلتقرأ جواهر المعاني لشيخنا خليفة التجاني سيدنا حرازم علي سيدنا حرازم علي سيدنا حرازم علي عليهم الرضا من العلي وراجع الجامع لابن مشري أو بغية ابن العربي حبري وانظر مقال شيخنا الأواب عبيدة في صحف الميزاب هلا قرأت قول مود مالك مع سكيرج ضياء السالك أو اقرأ رماح قطبنا عمر أو النصيحة لغوثنا عمر وانظر جواب شيخنا الأواه برهام نجل الشيخ عبد الله وغيره من سادة الطريقة أئمة الشرع ذوي الحقيقة رضي عن جميعهم مولاهم من خيري الدارين قد أولاهم أنظموا ما برهام يس قد نشره
mimma tawaa ubaydatun wa xasara. maqaamaat yooyu yonentu sallallahu alayhi wa sallam di tudd te téere tariqa bi jàngale ko, Cheikh Ibrahim radiallahu anhu fasale ko ci jawahiru rasail, ci ngay gisee ne daa ca gis ni lislaam ak liimaan ak lixsaan yi nga xam ne ñooy ñetti maqaamay diine, bu nekk ca ñoom dafa am ay manazil, bu ko defee manazilul islaam ñett la, mooy tawbatu, listiqaamatu ak taqwa. tawbatu nag mooy fi jaam bi di njëkkee jóg jëm ci boromam. tawbatu mooy fi jaam bi di njëkkee jóg jëm ci boromam. tawbatu nag yaqazatu moo koy jur, mooy jaam bi da doon nelaw mu xëy yeewu balaa yeewu gu mag gi di ñëw. annaasu niyaamun fa ida maatu ntabahu. tawbatu nag mooy génn ci weddi xéwal. ñii ne déedéet, mooy génn ci bépp jikko bu suufe, jublu bépp jikko bu kawe. jikko bu suufee nag ci amatu naasi mooy bàyyi farata ak toggoolu xaraam. jikko bu suufee ci xasatu naasi mooy bàyyi ngëneel yi ak toggoo yiñ sibi. waaye jikko bu suufee ci xasatul xasati mooy dëddu xadara yàlla bi, mooy sàggan. ki ca tuub nag dëgg-dëgg kooko tuub, mooy ki nga xam ne du dëddu xadara yàlla bi benn seconde. ñu ne kooko rey bakkanam, ndax yàlla mu ne fa tuuboo ila baari'ikum faqtulu anfusakum. ba defee dootul gisati bakkan bi jëf di ko ñeel, xaal di ko ñeel, maqaama di ko ñeel. kooku moom moo tuub ci tuub inna allaha yuhibbu tawwabin. ñaareelu manzilatul islaami mooy listiqaamatu, mooy suluku siraatul mustaqim. siraatul mustaqim nag sama borom dana ko tudd ci suratul an'am, waaye yam fa tudd muy les 10 commandements mooy siraatul mustaqim ci xaqi amatu nas. yàlla dana wax yonent bi ne ko waxal ahlul kitaab ne ñëw leen ma jàngal leen li yàlla xaraamal. bu njëkk bi, bu leen bokkaaleeg yàlla dara. mu teg ca digal leen ngeen rafetal jëm ci seeni wayjur. ñetteelu commandement bi mooy bu leen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk. rey doom nag dana am reyuk dëgg-dëgg, dana nekk reyuk maana, mooy nga bañ koo jaarale fi nga ko war a jaarale. yàlla mu ne maa leen di wërsëgal yéen di leen wërsëgal ñoom. ñeenteel bi, bu leen jege ñaawteef yi, la ca feeñ ak la ca nëbbu, bépp ñaawteef. juróomeel bi, bakkan bi yàlla xaraamal bu leen ko rey lu dul ci dëgg, lu mel ni ku rey ñu rey la ak yooyu le. lii la leen yàlla dénk ndax ngeen xellu. juróom benneel bi mooy bu leen jege alalu jirim lu dul ci anam ba gën a rafet, ba mu mat mukallaf dëgër ngeen delloo ko alalam.
bi ci topp mooy na ngeen matal natt ak pesé ci màndu teguñu benn bakkan lu mënut. ba ci topp su ngeen dee wax na ngeen màndu, bu leen am ku ngeen di faral gillee sax daf leen a jege. kóllëre yàlla ngeen matal ko, lii la leen yàlla dénk ndax ngeen fàttali ko waaru. ba mu waxee yii yëpp nag mu ne wa anna haada siraati mustaqiman, lii mooy siraat sama yoon wu jub bi, fattabiuhu topp leen ko wala tattabiu subul. kon bu ñu jooyalee siraatul mustaqim mu ne fukki yi la ci yàlla, fukki yi lañ ci namm ci xaqi amatu yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf. ñi ne ci digg bi nag seen siraatul mustaqim mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jeex ci moom, jeex ci bëgg ko, jikkoo ay jikkoom ci biir ak ci biti, fuñ toll di ko tudd, di julli ci moom, di ko ñaanal ci bépp nooyi. loolooy siraatul mustaqim ci xaqu xaasa yi. inna alladina qaalu rabbuna allah humma staqaamu. bu dee ña ca kaw nag muy xaasatul xaasati, seen siraatul mustaqim mooy amatuñu jikko bu bon bu ne ci ñoom ba koy nëbbu. koo fekk muy nëbbatu rek, am na lu mu bëggul nit ñi gis ko ci moom ci jikkoom rek, istiqaamatoom des na. mu ne ñetteelu manazilul islam bi mooy taqwa. moom nag mooy temmu ndigal yi ak bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci biti ak ci biir, ci li nëbbu ak ci li feeñ. mu ne taqwa nag moo gën a matale listiqaama, ndax yi ñu digle dafa am waajibaat, am yuñ sopp tamit, am mubaaxaat, am yiñ tere yi nekk muharramaat ak makruhaat ak wuuteeg li gën a lew, li gën a yella, xilaafu law la. te mu ndigal yi nag mutlaqan, dégg nga, te mu ndigal yi ak bàyyi tere yi mutlaqan, nee na mooy taqwa inda al ammati. fattaqullaha mastataatu mooy martabatul ammati. bu dee martabatul xaasati nag mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi, mooy di tudd yàlla foo toll doo ko fàtte, di ko topp foo toll doo ko mooy martabul xaasa, mooy manzila al xaasa. martabatul xaasatil xaasa nag ña ca kaw a kaw mu ne mooy aadamu xutuuri siwaabil xaatiri wala la, mooy lu dul yàlla dootu toqati ci xolu jaam boobule toll ci martaba bi gën a kawe ci taqwa. lu dul yàlla du tabbi mukk ci xolam, bu dee sax gendeeku la. mooy la aarif ba wax ne walaw xatarat lii fi siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati. su fekkoon ne lu dul yow tabbi na ci sama xaatir, bu dee sax ci njuumte la, ma jàpp ne man murtad naa. loolu nag aarif bi xaal lay doon ci moom, waaye xutb bi maqaama lay doon ci moom. ñaareelu maqaama ci maqaamay diine yi muy maqaamu limaan, ndax nit ki bu yégee nag ci ñetti manzilatul islaam yi moo koy yóbbu ci maqaamu limaan. maqaamu limaan nag ñetti manzila la am. sidqu mooy manzila bi ci njëkk, lixlaas ak tumanina. sidqu nag mooy amalul birri ibtigaa wajhillaahi, def mbaax ngir wut jëmmi yàlla ci. yàlla tudd na walakinil birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina, tudd xeeti mbaax yëpp ne ñi def lii nag ulaayka alladina sadaqu, ñooñooy ñu dëggu. loolu nag mooy sidqul amati, ñi ci suuf. ñi ci digg bi nag seen sidqu mooy xaasatu yi, mi ngi ci mahabbatu dhaatil aliyati, sopp jëmmi yàlla ju kawe ji, nga xam ne yegg ci jëmm yàlla ji moo lay gënal lu dul loolu. turu jëmm yàlla ji moo lay gënal bépp tur, waxi jëmm yàlla ji moo lay gënal bépp wax, ngërmande jëmm yàlla ji moo lay gënal bépp ngërmande, soppee jëmm yàlla ji gënal la sa soppee bopp. ki nekk foofu mi ngi ci xasatu nas, kunu maa sadiqin. nee na nag ki borom maqaama mii nga xam ne
yegg na ci sidqu ci mahabbatu zaatil aliya fii lu xaatiram bëgg lu xaatiram tabbi rek mu bëgg ko dafay dëppoog li sama borom tabaraka wa taala bëgg. du dara du tabbi ci xaatiram lu dul mu dëppoog li sama borom bëgg. loolu nag mu ne wa zalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim gëneelu yàlla la. mu ne sidqu xaasatil xaasati nag mooy at tasdiqu bi kulli ma tatalaqaahu xadratu nubuwati min xadratil uluhiya. lépp loo xam ne xadratu nubuwati jëlee na ko ci xadratul uluhiya ci xam-xam ci xaal ci mbóot ci adab ci xaq ci wawaif yëpp jaam bi ma dëggal na ko. ne ki nga xam ne nag yegg na foofu moom yegg na ci siixatul mubaalaga ci dëggu. ñaareelu manzilatu bi mooy lixlaas. lixlaas nag mu ne mooy nga def yiñ la digal yëpp te moom rek mu jëmmam ji rek tax, bàyyi yiñ la tere yëpp te jëmm yàlla ji rek tax. saa yoo gisee ci sa bakkan bi ngistal wala ndéggatal wala jeng xamal ne lixlaas dikkakut. su fekkee yooyu dëñ na nag mu ne ñi ci suuf looloy seen lixlaas, ixlaasul amma. alxaasatu nag ñi ci digg bi seen lixlaas mu ne mooy kiy jëf waxuma la ngistalootut waaye wutu sax yool. jëfut ngir dem aljanna, jëfut ngir ragal dem safara, jëfut ngir jot ci benn maqaama. dafay jëf rek ndax ngàllo ak sopp. ngàllo mooy nekk gim nekk di jaam ñeel yàlla tabaraka wa taala. ndax nekk jaam mooy nga jëf ci lu dul illa. xam nga ne rek yow jaamu yàlla nga, dara waru la lu dul liggéey te yàlla dafa yeyoo jaamu nga jaamu ko. te boo koy jaamu di def jëf yooyu yëppit doo ca gis ne yow yeyoo nga ca dara, doo ca gis ne def nga ca dara. da ngay seedu ne lépp ci yàlla la jógee, moom moo bind rek askanele la ngir ngëne la mag ak mbaaxam, waaye defoo ci jëfi dara. wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. mu ne ña ca kaw nag muy xaasatul xaasa seen ixlaas mooy ixraaju siwa fi muamalati alxaq. génne lu dul yàlla ci jëflanteeg yàlla, te si yow ci sa bopp lu dul yàlla nga, kon génneel sa bopp ci jëf ci. waaw mooy lan bi antara nga gis an al amala min allahi ila allahi billahi. jëf ji ci yàlla la jóge, ci moom la jëm, ci moom la amee. wa anta la madxala laka wala maxraja laka. amuloo ci dugguwaay, amuloo ci génnuwaay. nga xam ne kat yàlla bëgg na ñi sellal. ñetteelu manzilatu limaan nag mu ne mooy tumanina. tumanina nag mooy sukkoonul qalbi billahi. xol bi dalee ci yàlla. wa yabqa billahi, des ci yàlla bi xaytu lam yabqa lil qalbi l iltifaat. xol bi amatul gestu jëm ci luy jëriñ bakkan bi wala lu koy lor. sànni na boppam jébbal ko yàlla. làmmeñu xaala ma ngi naan allahumma alayka muawwali. mu ne manzilatu tumaninatu bii nag amatu naasi amuñ ca cët. ñi ci suuf amuñ ca cët. ku ca yegg rek xamal ne yaa ngi ca xasatu naas. ñi ca kaw nag seen tumaninatu mooy xam giñ xam ne lu dut yàlla amut, ku dut yàlla it amut. fala yaskunu kooko du dal illa ilayhi lu dul ci jëm ci yàlla. wala yarjoo du dellu illa ilayhi lu dul jëm ci yàlla. mu ngay xataabal, mu ngay wax ak bakkanam naan ko yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki, dellul jëm ci sa borom. bu nit ki jógee foofu nag ci lay foncé dugg ci maqaamul ihsaan, an ta'budallaha ka annaka tara. maqaamul ihsaan boobu nag nga xam ne mooy ñetteelu maqaama ci maqaamaay diine yi, moom it am na ñetti manzilatu. manzilatu bu njëkk bi mooy muraqabatu, bu ñaareel bi mooy mushahadatu, bu ñetteel bi mooy maarifatu. tabaarakallahu waxtu wi mi ngi ñuy dab, ñu ngi dugg ci suñu fanweereelu minute ci darsu bii di ñëw ñu yeggali ñetti maqaamay lixsaan yi, continuer suñu darsu jawahir al maani. hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. nañu yàlla may yàlla ya rabbi.
kon nag ñu ngi leen di tàggu ba ci suñu beneen darsu insha allahu taala